الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابي. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee jataay bi ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ju sell ji ngeen xam ne kon ndigal jóge na fa mu baaxoo jóge te mooy saahibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaha al xalifatul aam di tariqatul muridiya jaar ci cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne moo yor kàddoom moom sëñ Abdou Khadir wàcc ci sëriñ Modou Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci jàngum alxuraan mi ñu teew fii ci kër sëriñ Touba gi ànd ak sëriñ Cheikhoum sëñ Abdou Latif mi nga xam ne boo xam sëñ Muntaxa xam muy jëwrinam di ko teewal ci ay jataayam ak ci yu bëree bëri li waral jataay bi nag mooy bu ngeen xoolee xar kanam yi rek da ngeen xam ne am na lu xew te mooy bisub alxuraan bis bu mag da nga xam ne sëriñ Touba dundam gépp moom la bëggoon moom la fonkoon moom la daa def daa wax ne yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili xabla kunta tabibi wax ne wàccaxal bi jaahil muntaxa ayaati rihayatul qur'ani sil ayaati muy kon bis bi nga xam ne grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba ñuy wax jaayisa Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul al alamiya lil qur'anil karim muy kuréel goo xam ne dañoo taxaw ngir di soññee ci alquran ci jongante ñu taxawal ko ci njiitul sëriñ Abdou Khadir Ñang moom sëriñ Modou Khari Ñang mi nga xam ne mooy coordinateur général bi waaye nag ci jataay boobu nag sëriñ Modou Xabaan mi nga xam ne moo jiite daara yi yabal na fi sëriñ Aboul Baraka moom sëriñ Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xam ne kenn ku ne xam na taxawaayam ci alxuraan muy jiite fële ca Masaalikul Jinaan ci weeru koor yi ngeen gis alxuraan ju neex jooju kon moom mooy wax ci turu Serigne Modou Xabaan mi nga xam ne mooy yore lépp lu aju ci njàngum alxuraan mi te Serigne bi jiital ko ci. bi muy ñëw mi nga ànd ak Serigne Abdoul Fatah doomam ak Serigne Mbacke yónni Mbacke ak Serigne Jili Boussa ak Serigne Cheikh Ibrahima Sy waaye biñ ñëwee it mi ngi fi fekk bokk yu baax. ñu ràññee ci Serigne Salihu Mbacke moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad ak Serigne Ibrahima Khalil moom Serigne Moustapha Habsa ak Serigne Alhaji Mambay Ñang moom bi nga xam ne moo yor kaddu Serigne Baara moom Serigne Modou Fadiama Ñang bi nga xam ne mooy xalifu Serigne Modou Fadiama Ñang ak seen mag Serigne Salihu Ñang ak Serigne Xaari Jaxate ak Serigne Jili Ñang mi nga xam ne moo yor coordinateur général bi ak Serigne Alhaji Fadulu Seck mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ak Serigne Jili Njaarim Ñang xalifa Serigne Modou Serigne Cheikh Ñang moom Serigne Modou Khari ak Serigne Massamba Lo mi nga xam ne moo jiite moo jiite comité bi ak Serigne Mamour Kébé mi nga xam ne kenn la ci moom soxna Waalo kenn la ci jaayisa bi ak mbokk yi ñu àndal ñëpp ngir xataayu waxtu wi incha allahu taala ngir bañ a guddal ci jataay bu am solo boobu nga xam ne moom lañ fas yéene amal incha allahu taala mu war a tàmbali ñaari fan ci safar ñetteel ba ci ñeenteel ba nag nga xam ne mooy bis bu mag bi nga xam ne gone yi doon def jongante bi muy fukki nit ak juróom ñooñu nga xam ne ñoo war a génnee ci concours boobu ñu leen doon wax muy jaayis Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul al-alamiya lil qur'aanil kariim ñooñu ci boppam lañ war a teral nag àllarba incha allahu taala muy rabiul safar muy ñeent fan ci weeru safar dëppoog le 31 ci weer wi ñu nekk loolu nag ngir loolu nag danañ jox sëñ Aboul Baraka mu wax ci turu Serigne Modou Xabaan bu noppee danañ jox Serigne Xaari Jaxate moom it mu woote ci turu daaree alxuraan yi ak mu assasaat diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngi yëngatu ci alxuraan ak di liggéey sëriñ bi ci ak mboolem ñi nga xam ne ñooy tudd ko suufi yi nekk ci réew mi ñëpp waaye it danañ jox sëriñ Alhaaji Maam Mbay Ñang ndax kenn ku ne xam ne ne lii ñi ñu ko waxee biñ ko xalaat bi mi ngi jógee ci kër Cheikh Mouhamadou Fadiama Ñang sëriñ Abdou Khadir Ñang di seen rek di ko jàmbaare di jàngalekat bu mag mu xalaat bi juddoo ci moom moo tax it incha allahu taala ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Bara bi nga xam ne moo nekk ci jataayu
Cheikh Modou Fadjama Niang Serigne Alhaji Mambay Niang dana wax ci kàddoom su noppee danañ jox Serigne Ibrahima Khalil Mbacke moom it mu wax woo bokk yi ahlu Mbacke ahlu Mbusoo bi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp buñ noppee nag jàmbaare lislaam yi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mouhamadou Mountakha di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ku ko xam ne du tekk ak laxasaayam bu ko defee moom it dana soññee woote ci turu Serigne bi soññi bokki taalibe yi ñu xam ne kon bis bi insha allahu taala ngir bañ a guddal bokk yi buñ ñëwee liñ ca war a leeral lépp insha allahu taala ci taxawaaya ak lañ ca war a def lépp insha allahu taala danañ ko leeral kon bis bi mi ngi noonu àllarba lay doon insha allahu taala ci ñeenti fan ci safar ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan muy bisub boo xam ne bisub alquran la kon ñi ngi sàkku ñëpp ñu teew ca ñëw ca te jàpp ci insha allahu taala kon ñu jox kàddu gi bokk yi ñu lim léegi insha allahu taala ñu jot bi seen i kàddu. a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidi wa habibi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi wa man wala mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal moom mi nga xam ne mooy al muwakkal li shu'uuni madaaris al quraaniya fii ci Touba nuyoo boobu xam ne nii noo ngi ciy jiital saaxibul fadila suñu sang Cheikh Mouhamadinil Muntaqa xafidahu llah wa raa di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu yokk ko kattan zahiran wa batinan guddal aw fanam lool ba naal yi nga xam ne naal na ko ci lislaam ak ci al insaniya suñ borom defal ko tawfeex ba mu eggale ko ba tàmbali yeneen di ziyaare mboolem koo xam ne nii yaa ngi déglu annonce bii nga xam ne annonce jàmm la mën nañ ne moom dong sax mooy annonce jàmm ndax ci alquranul karim la jëm di leen nuyu ci turu sëñ Mouhamadou Xabbaan moom mu yabal ñu fi ñu ñëw di wax ci kàddoom te tuuti ci lool ànd ak doomam sëñ Abdul Fattah sëriñ Jiiri Buso ak sëriñ Mbàkke yónni ak sëriñ Ibrahima Si ñoo ñëpp di niti alquranul karim ñu fekk fi niti alquranul karim kàddu yi sëriñ bi nag ginnaaw ba mu jiitalee ziar bu tedd boo xam ne nii da koy jëmel ci saaxibul fadila ak mboolem koo xam ne nii yaa ngi jàpp ci liggéey bii nga xam ne liggéeyu alquranul karim la tàmbalee ko ci sëriñ Jiiri moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ñi topp ci moom ñoo ngi nuyu mboolem adduna te di ñaan sama borom subhaanahu wa taala suñu kaddu yi fekk leen ci jàmm sëriñ bi nee na moo ngi am mbégte lool ak xol bu sedd lool ci xew-xew bii nga xam ne moom lañ jëm te niñ ko waxee woon léegi sëriñ bi nga xam ne moo doon tàmbali wax ji junj ko muy jaaiza Cheikh Ahmadou Bamba al aalamiya lil quraan al karim ñu war koo def rabia safar mooy ñeenti fan ci weeru safar wi ñu jëm jaa'izatu Cheikh Ahmadou Bamba nag bu ñu ko waxee lu yàlla la ndax mboolem adduna foofi dem nit ña ngay def lañ man ci yittewoo alquranul karim ak di ko sàmm luñ man di woo ay doomu aadama ñuy jóge fu nekk ñu leen di taxawal ay jongante ngir soññu leen ci alquranul karim loola nag ña koy def dañuy wane seen yéene ci alquranul karim kon nag rawatina bu fekkee ne boroom alquranul karim nga xam ni ma waxoon ne sama borom may na ma alquran doon loona ma alquran sarax na ma ko mboolem lu nit di moomee alquran rek boromam defal na ko kon kookee yàlla na lool ñu taxawalal ko ab jaayisa boo xam ne ni aalamiya lay doon bu bokk ci jawaïs yu mag yi kon sëñ bi nee na mi ngi ishaada lool lii nga xam ne mooy jaayisa bi di ñaan sama borom subhanahu wa taala ñu àgg ci jàmm te lépp loo xam ne ni luñ ca def la suñu borom nangul ñu ko te am nañ yaakaar it ne dana ko nangu ndax moom kañ koy defal di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu wa nafaana bi jaahihi léppam la sama borom subhanahu wa taala nangu
kon lépp loo xam ña ngi koy def day mel ne nga fekk borom géej rek nga sotti sa potub ndox ne ko nañ bokk ne ko Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu daan waxe loolee du doon ak ñàkk faw kon ñi ngi ci woo ñëpp di ci soññ mboolem taalibe yi ak mboolem jullit ñi te xam ne mbir la mu baax moo xam ne nii day jëme réew mi kanam ndax alquran lépp lu ca laal rek luy jëme réew mi kanam la waaye luy jëme adduna bépp kanam la ndax mooy leer gi nga xam ne moom la ñu suñ borom subhanahu wa taala andil ngir mu man ñoo gindi teg ñu ci yoon kon bu fekkee ne wooteel nañ ko dajale ndaw ñi ngir ñu ciy jongante boo xam ne ni bu tedd la loolee kat lu mat a bàyyi xel la kon sëñ bi nee na mi ngi rafetlu bu baax ak a sant ak a gërëm lool jaayise bi di ñaan sama borom subhanahu wa taala mu yëkkati ko faw waaye it di soññaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo yor madaarisul quraanil karim yi ak mboolem ñi nga xam ne yoruñ sax ay daara waaye seen yitte day alquraanul karim moo xam dañ koy jàngale moo xam dañuy taxawu ña koy jàngale waaye moo xam dañoo bëgg alquraan rek waaye amuñ ca nen nuñ koy doxe waaye dañ koo bëgg rek te yàlla tax ñëpp mi ngi leen di soññ di leen woo ci jaayise bii nga xam ne mooy jaayise Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñu fekke si ko loolu fekke ga soññu lay doon ci gone yi nga xam ne ñoo ca bokk ak ñi ca bokk a bokk waaye gone yi nga xam ne it bokkuñ ca waaye it ñi ngi ci daaray alquraanul karim loolu ab soññ la ci ñoom dana tax ñu gën a bëgg alquraan dana taxit seen yitte gën a kawe ci alquraan dana taxit seen i jikko gën a rafet ndax alquraanul karim mooy rafetal jikko waaye it mi ngi sonn ñu sëriñ daara yi nga xam ne ñoo yor gone yooyu te di leen yar sëriñ bi nag mi ngi leen soññ bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu woon bu baax a baax ci gone yi xamal leen musaabaqa dëgg musaabaqa lu mu ndax kat am na musaabaqa bu gën a tedd gën a kawe boo xam ne ni ëllëg ma ñuy xaar ci kanam suñu borom subhanahu wa taala boo demee bañ naan la iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya kon képp koo xam ne nii yaa ngi ci adduna war ngaa bàyyi xel bu baax a baax musaabaqa boobee nag am na lu koy xañe fii ci adduna mooy rubba taalin lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu loola yonent bee ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam nit dana nekk ci adduna yittewoo alqur'an lool waaye ëllëg du ci am dara ndax yu bëree bëri yu mu cay boole yoo xam ne mënu caa bokk kon mi ngi soññaat ñi nga xam ne ñooy borom daara yi ñu gën a bàyyiloo xel gone yi ne leen musaabaqa yi ñuy def kat soññu leen ak ñaax leen ak defar leen lañ ci jublu waaye bu ca kenn duggin woo xam ne da nga cay dugg ngir adduna loola mi ngi am nee na loola mi ngi koy moytandikuloo sëriñ daara yi bu baax a baax ñu xam ne kat gone yi dañ leen a bëgg a defar moo tax ñu leen di taxawalal jongante yii ndax buñ ca dee jongante di mokkal alquran di ko rafetal ci wàllum tajwid ak mokkal ko waaye ak di ko bind ndax musaabaqaat yi bëri na ni ko ñëpp xamee Sénégal musaabaqa du fi gan yu bëree bëri mi ngi fi am yoo xam ne tabaarakallahu ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk lool yu musaabaqa bind alquran ak tari alquran ak lépp mi ngi fi am waaye bii nag day boo xam ne nii moom dafa spécial ndax Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne moom la ñu war a taxawalal musaabaqa nag ki ñu war a tuddi dëgg jaayise nag moom lañ koy doog a taxawalal kon du gan waaye nag bii moom spécial la boo xam ne nii buñ mat a fonk la kon gone yi ñu ngi leen ciy soññ bu baax ñu gën a xam ne wala sëriñ daara yi sax lañ wax ñax ndax ñoom ñooy yar gone yi ca lool ñu xam ne musaabaqaat yii ak jongante lay doon goo xam ne seen ëllëg lay tabax xëy na nag alquran moo am barke bu yaatu boo xam ne ni lu ne mën na caa juddoo ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun la suñu borom njëkk a wax waaye li yaddabbaru ayaati yi doog a ñëw kon képp ku ci nekk ak noo ca mën a nekk rek xamal ne sa dund day barkeel faw xamal ne sa ëllëg day barkeel faw waaye nag bàyyi wala xel sa borom subhanahu wa taala lu ci ama am solo la sëñ bi nee na mi ngi bàyyiloo xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy sëñ daara yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu waaye it mi ngi soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taxawal musaabaqa bi di leen gën a encouragé ci musaabaqa yi ndax li muy def ci réew mi bëri na lool te adduna bépp it ñi ngi taxaw ngir taxawal yu mel nii ni ma ko waxee woon ci ginnaaw léegi lañ ca jublu doonu lu taxawu alquranul karim ak taxawu ñooñ alquranul karim kon ñi nga xam ne ñoo taxawal musaabaqa bi it sëñ bi nee na mu ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax di leen xamal ne it nag
yoon waa ngi noonu seen kanam mi ngi ànd ak yéen ci zaahir ak ci baatin lépp loo xam ne nii lu ci war la mi ngi ciy ànd ak yéen ci népp nu ngeen ko ci woowee ndax moom kat ba ñu koy dénk lii di Madarisul Qur'aanil Kariim yi ginnaaw bi fi magam bi tedd ja jógee Cheikh Sëñ Mamour Mbacké radiyallahu anhu joxaat gi nga ko joxaat jubluwuñ ci dara lu dul rek xam ne alquraanul karim des ko war a taxaw lu dul rek xam ne am na foo xam ne ni mënees na faa xencoo ak taalube mënees na faa xencoo taxawin woo xam ne dañ ko taxaw alquraan woo xam ne nii mën naa mucc ayib moo tax ñu sëriñ bi doyloo ko woo ko ba mu ñëw mu dénk ko kon moo tax kaddu yii mu ne ma naa ko yëkkati jëmee ko ci mbooloo mi soññaat leen bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne moom lañ yëkkati te mooy musaabaqatul quraanul karim lii nga xam ne mooy jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba ak yi mel na ñoom yëpp lépp loo xam ne lu yëkkati alxuraan rek mi ngi ciy soññewaat bu baax a baax a baax waaye mi ngi ñaan ak suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ndimbal bu baax a baax a baax ba lépp loo xam ne ni luy nuru kooj la lépp loo xam ne luy nuru luy ayibal la lépp loo xam ne luy nuru luy gàllankoor la ci liggéey bii nga xam ne moom lañ bokkandoo suubandoo ñun ñëpp suñu borom musal ñu ci wa ma dalika ala allahi bi aziz kon maa ngi wàcc sama kaddu fii sëñ bi lim ma waxoon naa ko wax ëpp na lii waaye xëy na jotaay bi da ko maye ak ñun itam suñuy kaddu néew lool suñu xam-xam gàtt waaye la mu ñu waxoon ëpp na ko kon lu ci manqué rek ci ñun ñii la waaye moom la mu waxoon wees na lool ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal bu baax a baax a baax a baax aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal di jiital ci ñaan yi sahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw jot yëpp te ànd ko ak moom ci barkib Serigne bi di nuyu kilifa yi ñu fi fekk Serigne Aboul Baraka mi ñu jiitu te wax ci turu Serigne Modou Xabaan def na nuyoo bu matale bu yaatu kon ñu doyloo rek nuyoom boobu gannaaw loolu it woote bi ci yaatal woote na ko Serigne bi wax na solos li tax ñuy dajee muy gone yi nga xam ne ñoom la jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil Qur'anil Karim dajale woon tànn ca ñetti fara bu nekk fukk ak juróom incha allahu taala ñaari fan ak ñetti fan ci safar mu war leen a dajale ci kër Sëñ Tuubaa gee ca Daarul Manaan ak ànd ak lajnatu taxkiim bi ñu déglu leen nga xam ne bis yooyu bis yu ubbiku lay doon ni ko sëriñ bi sàkkoo di sàkku ci mbooleem sëriñ daara yi waaye donga yi nga xam ne ñu ngi toll ci di jàng alquran ak soppee alquran yi ndeyi daara yi ñëpp ñu leen di woo ñu fekke si jataay ya ndax buñ duggee ci weeru safar am ay ayaam qur'aniya gone yi di tari fekke si gañ koy fekke si lu am solo la kon incha allahu taala ñaari fan ci safar mel na ne bu juróom-ñeenti waxtu ak genn wàllu jotee saal ba ca Daarul Manaan buntee dana ubbiku lajnatu taxkiim tàmbali di déglu gone ya naka noonu ca ñetteelu fan ba it suñ àggee ci ñeenti fan ci safar nag kilifa yi muy ndawi sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko fay teewal ak kilifa yi dëkk bépp ndax lu ñu def ci alquran njabootu sëriñ bi lañ koy defal ànd ak bokk yeeg wala yi ñëpp ñëw teewe ko ñu xam ne tey Touba ñooy teral ay ndawi alquran di leen teralal sëriñ bi kon loolu ñi ngi ci woo sama mbokki sëñ daara yëpp fu nit nekk tey ab sëñ daara bis ba sa bisa lajna bi daf la caa nekkaloon lajna taxkim daf la caa nekkaloon lajna tansim da la caa nekkaloon waaye moom sëñ daara yi ñu ci jiitu di ca woo it ndayi daara yi seen bisa nañ ca daan taxawe ña nga leen cay séentu di ci woo soppee alquran yi incha allahu taala bàyyiwuñu kenn di ca gën a bégee bu baax nag kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñuy tudd sëriñ bi di leen tudd bis booba ñu koy defal sëriñ bi muy bisub alquran seenug wettili jataay ba dana ko taaral lool dana ko bégal lool kon loola it ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax a baax a baax di bàyyiloo xel it musaarikuun yi mooy ñi nga xam ne ñoo war a bokk ca tari ba te fuñ ne weeru safar feeñ na
ku ca ne foo fanaan bu bët setee rek xëyal wut si Touba Daarul Manaan ci kër Sëñ Touba ga su fekkee yaa ngi ci dëkk bi it boo fanaanee bu bët setee rek xëyal dem mu rafet kenn ku nekk dana am kum àndal gone yi tari ku nekk am na kenn ku mu war a àndal suñ dikkee incha allahu taala ñu dalal leen fa di leen toppatoo ba ku war a tari bañ àgg ca ñeenteelu fan ci safar nag incha allahu taala bu ñu xëyee juróom-ñeenti waxtu ba weti ñetti waxtu incha allahu laj na tansim ñi ngi ci lépp danañ ko def ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yebal ànd kook autorité yi nga xam ne wax nañ leen ko ànd kook silk diplomatie yi nga xam ne ñëpp commission bi dem nañ ca wax leen ko kon ñëpp ñu ngi leen ci seen tuuti di leen jox rendez-vous incha allahu taala le 2 ak le 3 safar waaye le 4 safar nag di jëmmi bis ba ci boppam yàlla dañ ci àgg ak jàmm te weesu ko ak jàmm te sëriñ bi amati ca ndam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ay rabbil alamina ñu dellu sant yàlla bu baax sant sëriñ Touba ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou sëriñ Touba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ Touba mu àggale ko ci sagoom moo ku ko yéene ak ku ko bëgg a ànd moom ci barkeb sëriñ Touba di yëkkati suñu kaddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang xalifa sëriñ Modou Fadiama Niang mu boole ñu maag sama kilifa gii ma àndal muy sëriñ Saliou Niang ak suñu rakk ji muy sëriñ Jili Abdou Khadir Niang nga xam ne moom mooy piloté programme bi ak suñ doom ji ñu ànd muy sëñ Jili Niang di taawu sëriñ Cheikh Niang mi nga xam ne moo toogaloon waajuram ya fanweeri at ak nangam ci bopp njaboot gi sëriñ bi nag wax na ne wax ji daanaka dañ ciy barkeelu rek ndax moom ab taalibe bi sëñ Touba la xëy na kenn ci njabootam ci moom la soqi ko moo tax ñu am sañ-sañu ñoo di ci wax ci ndigalal njabootu sëñ Touba gi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw njaboot ga nag bu ñu tuddee sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu sëriñ Mountakha Bassirou te grand prix bi nga xam ne moom la ñuy def grand prix Cheikhul Khadim la kan mooy Cheikhul Khadim ci kaw suuf mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon mën nañ cee bañ a guddal ay kaddu ndax su ay waxi sëriñ bi day dugg ci biir waxi ndawal sëriñ Mountakha muy sëriñ Cheikh Abdou Latif ndax moom nee na day feddali ak taalibeem di yeesal ak njëbbalam ci kanamu sëriñ bi rek ak di ko gën a dénk njaboot bi rawatina nag sëñ Abdou Khadir mii nga xam ne moo jiite liggéey bii mook bokki ak lu wàkk sëñ Touba yi ma ko seqal di wax la daal dafa bëgg bu ñu àgg ci ñeenti bis yooyu ñu wax képp koo xam ne boo xëyee jëm fa na nga fas ñaanal sëriñ Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéey sëñ Touba mu liggéey ko te yool bu fa am ak tuyaaba ju fa am lépp lañ ko jël jox ko addiyee sëriñ Touba sëñ Mountakha mu tegal ñu ko loxoy sëñ Touba te aaju ju fa waay indi yàlla na ko yàlla saafara bu dul aaju ju naqari yàlla di wax na it sëriñ Cheikh sëriñ bi neen mi ngi lay sant bu baax ca taxawaay ci njaboot gi ak liggéey bi ndax liggéey bi bu diis la waaye woyof na toy ngir sëriñ bi moo ko woyofal ndax sëriñ bi ko daana wax ne am na nopp yoo xam ne aju ju dugg faju keroog ba xibaar bi duggee ci noppi Cheikh Mouhamadou Mountakha la mel ne mbir ya bëri ko bu tegee ci mbartal gaaw na sotti na rafet na sell na kon alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ñu ko yàlla fayal te bàyyi ko fi lu yàgg ñu ne ci ginnaawam ci barkeb sëñ Touba loolu la sëriñ bi waxoon ne naa leen ko wax la cay toppaat sëriñ Jili daf ko yaatal ànd nañ mu dem ca monsieur le maire Abdou Lahad Ka léegi laa jokkoo moom wax ko bañ ko waxeet la cay wërteefam def na ko ci jëmmi boppam lay wërteef it ci wàllu commune bi def na ko wax na ne ma léegi ne ma waxal ma sëriñ Cheikh nee ko damaa bëggoon a ñëw waaye biñ ne ma sëriñ Cheikh Abdou Latif mi ngi fi rek la sëriñ Saliou waxoon waa kër sëñ Touba yi fu ñu dajee ka fa nekkal sëñ Touba rek bu waxee maa ngi ci biir wax jooju wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mountakha di jëmam ci jataay bi di ko yóbbante ay nuyoo ci sëriñ bi ak di ko ay ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko mel ni li mbokk yi
yi fi jiitu wax rek moom la ñuy feddali li ñuy wax tawkiit rek lay doon te mooy lii yëfi sëriñ bi la muy alxuraan sëriñ bi wax na ne yàlla may na ma alxuraan may goo xam ne may guy sax la malakanil alxuraan tamlikan yadum kon suñu ko wooteelee alxuraan ci dëkk bi ngir soññ gone yi ñu gën cee góorgóorlu yëfam lañ jël delloo ko mu mel ni nag kon li ci indi muy génn dëkk bi ak di génn réew mi mooy sëñ bi yëfam ñu ko waxee day alamiya loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ko bokk lakin unaadi kullal bilaadi lakin unaadi kullal ibaadi réew yi ak peuple yëpp la woo lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum moo tax kon lu ñu koy defal du mën a yem ci réew mi du mën a yem ci dëkk bi waaye àdduna bi yëpp lay génn moo tax kon ñu ngi ci woo ñëpp muy àdduna bi yëpp jullit ñëpp ndax alxuraan jullit yëpp ñoo ko bokk waaye ñu ngi ci woo itam waa réew mi yëpp muy yeneen tarixa yi ak yeneen kuréel yi ñëpp ñoo xam ne daal seen yëf la ginnaaw bi nga xamee ne maanaam ñi ngi koy defal sëriñ bi fii ci dëkk bi ginnaaw li ci ëpp solo ñi jiitu leeral nañ ko ak yi ci aju dañuy tënk foofu rek di ñaan ñu àgg ci ak jàmm yàlla da ci tawfeex ba nañ ko séentoo lépp mu amee noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu bokkal jataay bu tedd bi noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu yóbbu ànd ak mbégte ak xol bu sedd ci teddaayu jataay bi ak pastéef bi nga xam ne moom lañ fi gis ndax li nga xam ne mooy li ñu fi dajale dafa am solo lool rëy lool ci Serigne Mountakha ndax Serigne Mountakha moom ni mu koy waxee rek lépp loo xam ne ñi ngi koy defal Serigne Touba daa jàpp ne moom loola moo ko war a taxaw moom lañ koy defal fépp fu ñuy liggéeyale Serigne bi itam jàpp ne fu ñuy liggéeyale Serigne bi fu ne moo fa war a jiitu moo war a jiitu liggéey ba lii nag nga xam ne moo waral jotaay bii bokk ci liggéey yi nga xam ne dara da ko ëpp solo dara gënu ko rëy ci liggéey Serigne Touba yi ndax diggante Serigne Touba ak alxuraan ñii fi jiitu wax nañ ko waxee nu rafet te doon rek la demee Serigne Touba ak alxuraan nu nekk Serigne Touba waxe na ni kit alxuraan waaye nag baat boobu yi mu waxoon na nag man la kenn alxuraan tam li kenn yëdoom dafa mel ne loolu moom mooy toll ci di gën a feeñ di gën a firndewu ndax fu alxuraan nekk wala fu alxuraan rafete da dellu si waat sëriñ bi nga xam ne sëriñ xaali ñoom ñii andi nañ ndaw yi demoon bitim réew te gañe lañ fa gañe ak ñi ko gañe ci biir réew mi te demoon Dubaay ak ka nekkoon Sénégal feneen ak feneen Côte d'Ivoire ak fu nekk kenn ku nekk ndam la ñu andil ko Serigne Touba ci Touba kon day firnde wu ne Serigne Touba mooy borom alxuraan ku ne it xam Serigne Touba alxuraan ni mu ko itteele woon nga xam ne booliwu koog dara mu la def muy léppam ni mu ko waxee bopp kon kuy liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal ci alxuraan mel na ne yaa nga ci la ko gënal Serigne Mountakha mi itam noone rek la demee ci alxuraan bëgg alxuraan lool bëgg ñooñ alxuraan lool te di leen ci xeertal di leen ci jàppale ngir bëgg ñu gën koo bëgg gën koo yëkkati mboolem ñi nga xam ñi ngi liggéey ci alxuraan ku fa ñëw wala ñu àndandoo ci mbooloo ñëwit da ngeen yëg ñu mu leen baral loxo yitte ju mu leen jox sëñ xaali mii xam na ci dara ak kuréel bii ànd sëñ Modou Xabaan ci liggéey bi yëpp te ànde woon ko sëriñ Mamoor noonu nii ne ko sëriñ Abou Baraka waxee
fuñ mas a toll ci liggéey bi Sëriñ Muntaxa dana leen won yitteel bu ko liggéey bi yitteel ak na ko alxuraan yitteel dem na ba ci buñ nekkee ci mbooloo mi ñu nuyoo lu mu bari bari bu ñu indee gone goo xam daan di kaamil ànd ak waajuram wala sëñ daaraam gone ko lu mu tuut tuuti lu mu sori sori buñ ko joxee téere bi dana bàyyi la mu doon def téere bi dana laaj ko bind ñu ànd ko ba ci kanamam mu ubbi téere bi xool ko bég ca lool ñaanalaat ko def soññi ko kon loolu ak bëgg ak yittewoo fi la mën a yem kon lépp lu ñuy nasaat wala ñu di ko doxaat mu dellu ci alxuraan Sëriñ Muntaxa lañ ko def li ngeen def itam muy bis bii ginnaaw nag dañ koy defee fu ne ki moom alxuraan moo ko gën a yeeyoo dañ koy defee ci Dubaï dañ koy defee ci Ndakaaru dañ koy defee Côte d'Ivoire fu mën a doon ki ko moom moo ko gën a yeeyoo moo gën a yeeyoo ñu defal te defal gañ koy defal itam képp kuy ko Sëriñ Tuubaa war nga caa yëg ne kenn warul laa jiitu ci jàpp ga ndax mbir ma ndam am ca loo xam ne kenn du nattam leen Sëriñ Tuubaa mooy borom alxuraan kon bis bii nga xam ne dañ ko bëgg a tëral jaarale ko ci yoonu rafet wii ak ni ngeen ko nasee ak ni ñu ko yaatale lépp ñu di ko segg muy ñëw di ko segg muy ñëw ba war a daje ci dëkk bi war a àggale segg gi ak sellal gi ak dëggal gi lépp dëgg ñu def ko xereñe ko ba mu teg ci yoon ba war a tege bañ xam ne ñii ñoo jël ndam li ñu neexal leen ne loolu lu rëy la te li ci appar solo mooy li sëñ Abo doon wax léegi sëñ daara yi di xamal donge yi yii lim leen mën a jariñ ak lim leen mën a jural ñuy gën a bëgg alxuraan di gën a bëgg man alxuraan di gën a bëgg sellal alxuraan bu leen ciy gën a xéer dana leen dimbale ndax nit ki lu mu bëgg dana ko yittewoo bu ko yittewoo wut ko yàlla mën na ko caa dimbale ba xéer leen bëggloo leen ko dafa ci am solo lool te lii li koy bëggloo gon yi da cay bokk kon sëñ daara yi ni ko sëñ Abo waxee bu ñu xamee ne seenu liggéey da cay bokk bëggloo gone yi alxuraan bopp buñ ko bëggee rek sonn ci te buñ ko sonnee buñ ca sonnee danañu ko am te loolu dana doon seen dimbal loolu kon loolu nañ ko bàyyi xel waaye sëñ jiili yéen itam lii ngeen di def nii te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan rek ngeen ci jublu di ko defal ci dëkkam bii ngeen xam ne benn liggéey gën koo rëy dara jiitu ko ci luy maye ngërëmul Sëriñ Tuubaa ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek la ñuy teewoo wala na ngeen xam ne sëñ Muntaxa mi ngi seen kanam ndax moomu liggéey bi mi ngi koy ànd ak yéen ñun ñëpp it noo ngi koy ànd ak yéen foofu waaye mën a nekk ak nam ci mën a jàppee ak nam ci war a jàppee nañ ci mën lépp danañ ko def man mii sama wàllu bopp kon kenn laay doon ci yéen koo xam ne ñuy yor liggéey ba lay doon ñu yor taxaw ba lay doon jekk nañ ci di leen déglu fu ñu fi mën a toll ak lépp luñ ñu ci war a def loolu loolee danañ ko def ndax lii suñ ndimbal la ñëpp suñ njëriñ la ñëpp waxuma barkeb yëngu ci alxuraan ni ma amee njëriñ barkeb liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni ma amee njëriñ waaye suñ njaboot yi nga xam ne lii ñoom la jëm ngir nu itam xiir leen ci lu baax ak bëgg loo leen alxuraan war naa tax nu favoriser lii ba xale yi xam lii lim leen di jëriñ dana tax mu yitteel leen kon nag mbir maa ngi noonu moom dañ koy bàyyi ci loxoy borom muy Sëriñ Tuubaa ndax mooy sàmmam yëfam yëpp moo koy sàmmal boppam moo cee def ndam moo cee def lañ bëgg waaye Sëriñ Muntaxa mi it ni ma ko waxee mi ngi seen wet ne ci seen kanam ne ci seen ginnaaw ànd ko yéen ay nun ñii di ndawam it nu ànd ak yéen loola ñu rafet jot ci ne ndam rek a ci am dañ ci bëgg rek a ci am sotti rek lay def ba rafet rek lay def barke rek lay def incha allah jërë ngeen jëf ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah. kon mbokk yi woote baa ngi noonu yéen a ko déggandoo ci kilifa yu tedd yooyu yëkkati seen kàddu di soññee ci bés bu màgg boobu kon ñuy yeesal di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa xalifa saraat di murid suñu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye di sant Cheikh Mahamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor kàddoom te mbir mi it di mbiram mu def ko muy mbiram ba mu tàmbalee ba tey waxtu wu ci nekk mi ngi ci jokkoog ñun jiitu dugal kàddoom ba loola tax moo tax mu boole ko ci comité organisation de Màggalu Touba ngeen xam ne kon bis bi mooy bis bi nga xam mooy bis bi ubbi Màggalu Touba gi ci alquran mooy jaay isa Cheikh Ahmadou Bamba al-alami al-Qur'anil karim ñu war koo amale ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan incha allahu taala bu weer wi teroo ñaari fan ci safar
ñetti fan ci safar nga xam ne ñaari bis yooyu incha allahu taala dañ ciy woo sëriñ daara yi ak donga daara yi ak ñi nga xam ne ñooy téyal gone yi bu ko defee buñ demee nag ba ca rabiixu safar ja muy ñeenti fan ci safar bu ko defee nag woo nañ ci nag kilifa yi diini yëpp tàmbalee ko ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaye tàmbalee ko ci waa kër sëñ Mamour Anta Sali tàmbalee ko ci sëñ Mamour Diarra ba ci kër sëñ Massamba waa Mbusoobe waa Afe mbokk seex yeeg ñëpp képp koo xam ne daal Serigne Touba boo woote woon da nga wuy si na nga xam ne kon lii da ngeen wuy si ndax naka jekk alxuraan mbirum sëñ Touba la daa nañ ko wuy ji waxtu ne waaye nag lii day mbirum sëñ bi ndax daa tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ndax jaa isa Cheikh Ahmadou Bamba al-alami lil Qur'anil karim bokk ko kenn kon mbirum taalibe yi la mbirum jullit yi la kon kenn ko ne na nga ko def muy sa yitte buñu àggee ci bis ba incha allahu taala na nga ñëw sol sa mbubb bu teew ku ma ne lu waay man nag indaale ko ñu neexale ko ne yooyu ñu xam ne xale yi sëriñ bi lañ ñoo xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo leen di neexalal boppam kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem di ak njabootam kon la ca war ñoo ko war a def ndax ku ma sa mokkal alxuraan ci sëriñ bi boo indee ab kaamil kenn ku na xam ne boo demee xeet wa nga bokk ca umma ba nga bokk danañ la ñee kon nag gone yi nga xam ne nag gone yi sëñ Tuubaa lañ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci boppam moo ci njëkk yëkkati kàddoom njëkk ci soññee ci jaar ko ci Cheikh Mouhamadoul Bassir bi nga xam ne moo yor kàddoom incha allahu taala te bu ñu àggee ci bis ba incha allahu taala moom mooy ñëw teewe bis ba teewal fa sëriñ bi ak njabootug sëriñ bi ñu woo ñëpp kenn ku na xam ne nag ku woo kilifay diine yi da nga woo kilifay aada yi ndax ñoo seq njaboot gi kon li tàmbalee ci président de la république monsieur Macky Sall ñu ngi koy woo jaar ci ministre de l'intérieur ak ministre de l'éducation jaar ci gouverneur de la région bi nga xam ne moo nekk ci région de Diourbel ak préfet ak sous-préfet ak Moussa le maire bi nga xam ne sëñ Mame Mbaye Niang doon nañ ci wax léegi ci kàddoom te moom muy liggéey ci conseil bi di ànd ak moom ñu koy sant bu baax ci taxawaay waaye nag di ko soññi ci taxawaay yi jub si ci ay taxawaay yu ca war rek loo xam ne maire bi war na koo taxaw mu taxawu ko bu ko defee incha allahu taala mboolem député yi nga xam ne ñoo ne ci département bi ak nekk ci réew mi ñëpp ndax kenn ko na xam ne jaayisa bi al-alamiya la ñuy wax maanaam international yëmut ci àdduna bépp lañ ko seqal incha allah taala ci tàmbali gi nag ñu xam ne Serigne Touba ak mbiram ni mu yaatoo nga xam ne daa war a daj àdduna bépp moo tax bi comité bi toogee ñu xalaat ne kon édition bu njëkk bi dañ koy tàmbalee invité ñaari pays bu ko defee bu déwénee ñu invité waat ñeneen moo tax ren ñu boole ci Mauritanie ak Burkina Faso donc ni ki noonu lañ koy defee ba ci àdduna ba Makka ak ñëpp rek incha allah taala daal bis ba ku fa ñëw bu fekkee alxuraan neex na la boo ñëwee incha allahu taala da nga fa dégg alxuraan ju neex ci gone yu tajwid bu neex da nga fa fekk it waa kër Serigne Touba yi ñu teew fa kon yaakaar naa ne bis ba daal ku fa ñëw liñ lay ñaanal suñu borom faj sa aajo te ñu àgg ci ak jàmm te Serigne bi nangu ko te njàgg koo def kon xam naa ñu tàllal loxo yi Serigne bi ñaan bu fekkee fàttuwuñ dara wajal bi jaayil muntaqa xayaati رعاية القرآن واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات